kii di Juma Thiam nag tey kontaan naa si moom lool ndax mu ngi commencé jël engagement personnel pour wax kii di papay Kheucha nee na ko na dem ci papay Juma Thiam maanaam alkaali pour nettali ko ni doomam dafa bëgg ki nga xamante ne moo di Juma Thiam ndax xam na ni kii nga xamante ne moo di Ndiaga Thiam du nangu may géer doomam moo taxit kii di yaayu Juma Thiam delloo na papay Kheucha ci alkaali pour mu dem wax ak moom te gëm naa ne bu demee foofu dina si jot ba léegi rek ak Juma Thiam tey daal dafa mel ni Juma Thiam moo nar a moom série bi ndax dem na si yaayam encore une fois waxaat ko ni boo leen mayul Juma Thiam kii nga xamante ne moo di Kheucha damay ragal mu mel ni ma mel maanaam man ak alkaali dafa meloon ba juum am ci doom loolu lay ragal te loolu man mi sax gëm naa nar na am ndax Ndiaga Thiam mi nekkul kuy bàyyi à part alkaali jël ay responsabilités am sinon nag comme ni Daba Thiam mel Juma Thiam tamit mën na dem ba mel noonu alkaali junior nag dem na ci papam expliqué ko li ko yaayam wax moo taxit kii di maxu tàng na foofu nee na ko yow sa yaay bu la waxee loolu sax waroo koo dégg waroo koo gëm moo taxit kii di maxu dem na ci Fatim Tall xas ko ba Fatim Tall di jooy nee na ko yow amoo gàcce doo rus li nga def nii nan nga ko mën a defee mais loolu tamit du yoon waru koo def ndax loolu am na affaire yoo xam ne xale yi waruñu koo xam mag ñi kese ñoo ko war a xam yem si am na yu bëri xale yi ñoo ko xam lu leen ko xamal mooy mag ñi temps yi laa la wax kër Thiamène yi dina yëngu de dina yëngu kii di Ndiaga Thiam dem na ci ki nga xamante ni moo di Fatim Tall pour wax ko li ko kii di wax maanaam Juma Tall nee na Juma Tall nee na ko yow yaa ne Juma Thiam doomu berkele la doo ko may sa doom mun na ko Juma Tall waxuma ko dara ndakate Jeynaba Tall moo jaar ci suuf vous avez compris léegi nag problème yaa ngay démarrer Ndiaga Thiam xam nga ne moom dafa tàng saañ te kii nii wax na toj problème daal mu ngi gën a démarrer famille Thiamène dañuy am problème Juma Thiam dañ koy may kële wala duñ ko ko may loolu dina la kii di Nogay nag dem na seeti maamam buñ toogee di waxtaan nag maam ji dafa mel ni ku commencé gis ci kanam bi ki nga xamante ne moo di Juma Thiam ak Nogay ñaari kanam lay gis te ñoom ñaar dañoo nduroo nag gaay ñoom ñaar damay laaj ci commentaire yi ndax ay seex lañ réellement wala duñu ay seex wala théâtre bi dañoo tase ci théâtre bi rek ñu nduroo nii ki di alkaali woon a sow këram pour ñu waxtaanaat ci lu mu ko mayoon ki nga xamante ni moo di Amina mais man li ma si jaaxal sow mi est-ce que réellement toorooda la wala damay ragal ñu dem ba ci biir mu ëmbal booy bi daw dem yoonam Bokar nag wax nag papay Kheucha nee na ko dafa bëgg porter plainte ki nga xamante ni moo di Paco le petit tambour mais pa bi nee na ko yow amoo ci moom benn preuve après nga ne danga koy porter plainte non loolu bu ko mës a def erreur bu rëy